bismillaahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di sant bu baax Serigne Touba Xaadim Rasul di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi loolu te wér di ko ñaanal Serigne Abbas mi fi toog jotaay borom Darou Mouhty di ñaan suñu borom mu yàggal ko fi di ziare mboolem mbokki taalibe bi yëpp di rafetlu liggéey bi nga xamante ne nii moom lañ xëyoon tey jiiti ko def ci barab yi nga xamante ne nii moo di barab yi Darou Mouhty di armée di tool Matar Dia ginnaaw loolu nag waa Al Mouhty TV teewoon ci liggéey bi ñoom tamit di def seen pàcc ci wàllu liggéey bi ñu taxaw ak ki nga xamante ne ni moo di Serigne Mor Diabou Mbacke di xalifa Serigne Mor Diabou di doomi Serigne Moudou Mbacke Aminta Saw waaye jiite mboolem li nga xamante ni moo jëm ci wàllu liggéeyu barab bi jiite mboolem li nga xam ne moo jëm ci wàllu barab yi tamit ñoom it ñu bëggoon ci am ay leeral ci liggéey bi nga xamante ni moom lañ xëy di def ak lu jiitu woon liggéey bi ak taxawaayu barab bi ak nan lañ koy taxaw ak doxalinu barab bi ak nan lañ koy doxale lépp loo xamante ne lu aju ci barab yi la moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi bu ko waxee nit ñi dégg ko dana tax ñu gën a xam bu baax a baax ni nga xam ne noonu la ñuy doxalee liggéey bi kon ñu siyaare Serigne Mamor bu baax a baax di ko nuyu mook mboolem mi nga xam ne xëy si woon nañ fi tey ñaan képp ku fi ñëw sa jéego ñëw ak say dem yëpp yàlla na ko suñu borom def yiw te fulal la ko te jéggal la mboolem say rëcc-rëcc ak say njuumte kon Serigne Mamor waaw Al Mouhty TV ñoo fi teewoon bëggoon laa laaj lu jëm ci wàllu barab yi ginnaaw yow la suñu borom dogal Serigne bi teg ko ci sa loxo tey ji ñu xëy liggéey bi ñëpp ñu gis ko ñu bëggoon a xam nag doxalinu liggéey bi nan lañ koy doxale ak lan mooy taxawaayu barab bi ak taxawin wi naka la demee. bisimilah asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di santaat yàlla bu baax daje gi fi daa daje def si daje fi si li ndimbalu yàlla la di ñaanal nag jullit yi jiitu yëpp yàlla woye fa suuf seen kaw bu yàlla xare leen àjjana seen coono yëpp yam àdduna yamal xëyam yàlla bu ñu fekk si benn coono ci barke Sëriñ Tuubaa borom Darou Mouhty liggéey bi lu yomb la lu yomb wax rek la ndax 1911 la Sëriñ Tuubaa jox ndigal borom Darou Mouhty ak sëñ Mor Diabou bu ñu ànd ñëw ci 1911 bi ñëwee gor ko wacc ko ba ca déwénta di 12 ñu sanc dëkk bi 12 lañ sanc dëkk bi toog fi 11 lañ ko gor wacc ko mu tëdd ba ca 12 ñu sanc ko toog fi ba léegi si Sëriñ Tuubaa ak borom Darou Mouhty ak Sëriñ Mor Diabou ay ñoo bokk ay wayjur ndax nit ñaari ñoo bokk baay borom Darou Mouhty ak sëñ Seexul Xadim ñu bokk ak sëñ Mor Diabou ay doomi baay seen ñaari baay ñu bokk baay ñu kon ñaari ñoo bokk benn baay waaye ñoom seen baay ñoo bokk baay Sëriñ Tuubaa itam laajoon leen ci ndawam ci ay wayjuram ndax Sëriñ Mor Anta Sali moo jox Sëriñ Tuubaa Maam Cerno itam Sëriñ Tuubaa bi mu ko yoree Sëriñ Tuubaa moo demal boppam ci kër baayam Mbàkke Mati laaj ko Mor Diabou mu jox ko kon Sëriñ Tuubaa moo laajoon ñaari rakkam bii mu bokk ak moom baay bii mu doon doomi baayam ci boobu yoonu tarix amul dara xewut lu yàgg la boobu xamaguñ li tarixa ñoo ko xam moom moo ko xam ci baatin waaye boobu amutoon Sëriñ Tuubaa bi muy laaj Maam Cerno ci saayir ba mu ñëw àdduna fekk ko fi mu jot ci mu dem ba nekk moom itam di dox jël loxol Maam Cerno téye ci loxoom dem kër baayam Mbàkke Mati di bàyyi taxam laaj ko beneen rakkam Mor Diabou booba jamono yoonu murit ay yoon di xamisu ko aw yoon amut li xew lépp ginnaaw bi la waaye ba ñuy ànd ñoom boobu aw yoon amut ñuy dem di dem ba yàlla dogal sëriñ bi ñëw njaareem
jox ndigal borom Darou Mouhty ci gàttal ne ko demal sanc ab dëkk tudde ko Darou Mouhty muy dëkk bu muccukaay booba mi ngi Mbàkke Kajoor bi yàlla dogalee mu ne ko nag da ngay dem boo xëyee ba bëccëg jot fu la yor góor fekk foofu mooy dëkk ba bañ xëyee ñu takk seeni fas ci saalumu jumaa ji amoon na genn guy bu ko daan tuuti ci loolu ci juróomi téeméeri mètre mbaa lu ko fa ëpp soriwul loolu daal bi ñëwee ba ci guy daal fi lañ taxaw kerkeet maanaam mooy digg bëccëg muy heure bi nu nekk rek sa yàlla dawal na heure bi rek ñu fekk fi ay pël yoo xam ne am nañ ay seen digganteem ak teen fii jumaa ji nekk ñuy kocc borom Darou Mouhty laaj leen fii mooy fan ñu ne ko fii mooy toogi jag mooy ay seen la woon yoo xam ne dañ ci doon kocc dañ ci fekk ay pël ñu kocc di bëgg seen i jur di tàngam ndox mu ne ko fii mooy toogi jag mu ne waaw kay xamut li muy wax nii fii mooy toog jag fii la ma sama mag ji waxaat yoo xam ne fii nga dëkk fii mooy toog jag bël bi daa déggul wolof laa mi ñu tax waaye fii mooy toog jag après ci foofu nag fi lañ toog yandu fi ca ngoon ñu fanaan fii ci rond-point fii ci brigade fi lañ fanaan si jëli reer Mbàkke Kajoor ci gàttal ndigalul Sëriñ Tuubaa lam jotoon moom borom Darou Mouhty lépp lu mas a jot ndigal jox na ko maam Cerno lu mas a jot ndigal ci Sëriñ Tuubaa jox na ko Mor Jëbu jëfe na loolu ànd nañ ñoom ñaar dëkk bi sanc ko 12 mboolem lépp loo xamante ne bi mooy njaboot gi baatin bis maam Cerno andu ci ak kenn fekk ko ca moo ko yor ci ndigal Sëriñ Tuubaa ak ci ndimbalu Sëriñ Tuubaa ginnaaw yàlla sayir si lépp suñu Mor Jëbu mus cee woo kenn mus ko cee gunge ci sayir lijjanti dëkk bi lijjanti Cerno ci ginnaaw yàlla ci ndigalu Sëriñ Tuubaa borom Darou Mouhty ak ndimbalu yàlla mus am bi ñuy dem ba fi ñuy wax ba 34 lépp li ñuy wax ni li ñuy toog nii ak li nen sëñ Aliou ñoo ngi la féete woon di def dagg ya sëñ Paate Sall ca dong ya waaye li nen lu ne luy wàllu dëkk bi ak lijjanti ko ak faneen diggante ko indi ko ci dëkk bi ak lijjanti biir dëkk bi sëñ Mor Jëbu ci loxoom dong la mas nekk amul loon keneen amoon na nag secrétaire bu ñuy wax sëñ Bay Jaane ba mu demee ba yàlla dogal ci gàttal mooy 34 la fi bàyyi ko bi fi bàyyi ko doom ju mag ju ñuy wax sëñ Mbàkke Modou Xari topp fi di wéel loola mu doon wéel lépp lim doon wéel lépp lu sëñ Mor Jëbu doon wéel sëriñ Mbàkke Modou Xari doon na ko wéel sëñ Mbàkke moomu sëñ Mor Jëbu da ko tuddoon rakkam yu ñuy wax sëñ Mbàkke Modou Xari moom la ko joxoon moo ko yar sëñ Mor Jëbu da ko tuddoon amoon na rakk yu ñuy wax sëñ Mbàkke Modou Xari amoon na fi ay njaboot ñu fi des ku ñuy wax soxna Muslim Mbàkke ngi fi kookee la ko joxoon nga xam ne rakkam la ko joxoon mu yar ko ñu di ko wax sëñ Mbàkke nekk na foofu itam ba 84 mu jóge fi jox ko ku ñuy wax sëñ Modou Mbàkke rakkam 84 moo fi nekk xëy na maa ko doon doxal waaye moo fi nekk jëmum moom sëñ Modou Mbàkke moo fi nekk ba 2009 la fi bàyyi ko nag man da ko fee nekkal saa bopp loolu leen fi wutu ñoom waaye diggante boobu ñoom ñoo fi nekk kenn ku fi nekkoon ci ñooñu itam nag li nga xamante ne bii moom la ndigal li jotoon ci maam Cerno jotoon ko ci sëñ Mor Jëbu loola moom bokk ko kenn ba bisu tey bi ñuy taxaw ni wax ni bii koo fi nekkal yaa fi nekk loolu du lii dong leneen ak leneen la waaye li ngeen fekk tey nii di taxaw yu barab yi taxaw yi ñi fiy ñëw taxaw tool liggéey bi nga xam ne mooy liggéey borom Darou Mouhty ak liggéey bu njëkk ñu dem taxaw ci lañ ci war a taxaw liggéey fu ñu ko mën a liggéey loolu moom jëmmi Sëriñ Tuubaa moo ko santoon sëñ Mor Jëbu ci Cerno bàyyi ko sëñ Mor Jëbu itam doon ko doxal ba fii ni ba mu fi nekk ku fi nekk dooma ko fi doxal ba bisu tey bii nii xëy na man maa mag ci set yi ku si néew may doole ba léegi mi ngi ci man ba léegi maa ngi ni sama rakk yi bokkal sëñ Mor Jëbu yëpp laa ko bokkal fu ma ci teew xëy na jëmmi taxaw maa ne ci kanam ko waaye ñëpp kenn du ci manqué ñëpp ci toog ba ci suñu doom yi suñu set mi ñu ngi toog ñëpp suñuy toll di sant yàlla ci loolu bu baax di sant yi nit ñi ndax nit ñi seen jëm bopp ñoo gën a am coloré gën a fonk ndigal mboolem ndigal yu jógoon Sëriñ Tuubaa ku leen ca woo ku ne ñu jiitu la ca man la ca fop njabootu borom Darou Mouhty yàlla ci def loolu mboolem ñi nga xamante ne bi dañu doon ay seex ak i dongo yoo xam ne ñu ne dañu yoon kër borom Darou Mouhty macha allah yàlla fayal lu ñu fi bàyyi lu ne yàlla na ci yàlla de barke ñi jiitu yàlla na seen yax sedd waaye li wér te wóor mooy taalibe yi Darou Mouhty moom tey jii la ñu gën a fonk ndigal tey la ñu gën a jëfe mel na tey jii borom Darou lañu jàkkaar lool ndax lañ doon defal borom Darou Mouhty bi ñu ko gisut tey jii bi ñu ko gisee ñu koy defaat ndax lii may wax nii diw ma ci sëñ ba ndax ba ma joxee ndigal ma di ko war a def rek bu ma xoolee war ko dama koy def rek avant ma dem di ko def wax naa ko damay woote rek bu ma woote ñi fi laa leen fekk sama jëmb taxut jëmmi borom Darou Mouhty tax ci tax ñoom
luñ fi war a def dañ ko fi defam sëriñ bi ci te kenn dem ci sëñ bi ne ko nuyu ko kenn dem fa sëñ bi ne ko dara dégg ndigal li moo leen ñor jëfe ndigal li moo leen ñor kon nag yàlla nañ fi yàgg a taxaw ca lu ñu war a mën a jëfe yàlla nañ may kàtt guñ ko yàlla may kàtt guñ ko jëfe te it képp ku fi nekkal kenn mu di seex mu di dong bu mën doon muy doom la fa sa waajur nekk woon yàlla na la yàlla may kàttan gu ëpp googa taxay booba yàlla bu yàlla dox sa digganteeg loola yàlla na yàlla may loola ba ndax lépp ndigal gërëmul yàlla la man sant naa ñëpp jànge naa ci itam nag ndax saa yu ma ñëwee fii di woote ba ñëw fii ñu ma mën laa fi fekk ñu ma Pastef laa fi fekk ñu ma man laa fi fekk gerte sax laa ci am waaye nag itam jàngal na ma ndax boo dikkee sëg rëy dina dañ da nga xam ne it ku deful dara doo am dara ku def dara it am dara tax gis naa itam ñuy sonn la ñu am kon am naa jàngat man ci dox ci kanam ni nii sant naa ci yàlla ndax bu ma demutoon ni xëy na du ma am bi jàngat gi may am ndax man xam naa ne xëy na mboolem borom Pastef yi xam naa ko tey ji xaw ma ëllëg waaye tey xam naa seen Pastef leen li may jural kon man am na lu ma jàngal may soññee itam ñi ma bokkal Mor Jaw Mbàkke sama yàpp su xooluñu ko waaye nag yàlla na yàlla kàttanal ba seeni waajur lañ doon def yàlla nañ mën lu ko raw te yàlla jàppali leen ci loola ba saxal leen ci loola ba lañ ci war a def ñu def ko ca ndax sëñ Tuubaa di ndigalam du asaar mukk ci àdduna ndax ndigalu yàlla képp lay digle kon nag ku yàlla baaxee ba nga bokk ci ndigalu yàlla war ngaa sant yàlla te góorgóorlu te xam ne am nga ndimbalu yàlla ndax yàlla comme liggéey loo àdduna la añal te liggéey bi yàlla lañ nekkee kon nag ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm yéen seen jëm bopp nga xamante ne bi yéen bokk ci liggéey bi di yaatal di leeral fu ngeen toll ren bu déwénee yàlla na yàlla weesale fukkam ba fépp foo xamante ne bii foroon ngeen faa toll yàlla na yàlla def lu ëpp seeni loxo ba ngeen ëpp foofa te képp ku ci liggéey itam loo ci ñaq néew laa bari yàlla na ci yàlla defal barke ba kawe sa njort te it yéen ñi ci nekk yàlla na ngeen ci yàgg lool ba yàgg dund ci loo xam ne foogu leen ko woon te ànd ak kàtt na ko wér te lépp di dund ko barkeel lu ci def ba ci yàlla na ko yàlla jéggal te soppi leen ko aw yiw defal leen ko yiw na ngeen jëfe aw yiw di leen sant di leen gërëm taxuma mën a wax loolu nag waaye loolu rek laa leen bëggoon a xamal noo ngi sant nag ki nga xam ne moo fi nekkal borom Darou Mouhty te mat borom Darou Mouhty sëkk kenn ku fi jaar kenn yéesu ko de waaye kii fi nekk day macha allah ndax moom day xalifa gii mu nekk tey jii yokku ci moom dara ci jaamu yàlla ko liggéeyam da ko ca fekkoon li mu man fii ñu toll nii de ba mu doon xalifa it mën na ko li mu nekk tey jii te xalifa gi soppiwut dara yokk gi tax ko soppi loolu la mu war a nekk mu yokk waaye wàññiwut dara ay rakkam it déggal nañ ko macha allah lu mu yëkkati kenn amu ci loo ci wax lu may def ko lu mu santaane daañu ko def lu mu laaj ñu jox ko te kenn xatlu ko ci dara kenn tullu ko ci dara kon nag wax dëgg yàlla macha allah taalibe yi dégg lañ digal ñu ngi jëfe li ñu jëfee rakk itam macha allah jàpp lañ ko baax a baax ànd ak seen njaboot kon nag ñoo ngi sant yàlla di jéggalu ci li ciy rëcc te xam ne ñàkk xam wax xëy na mën a wax la waaye nag ak cant ak ngërëm rek la bu mënoon a gën a leeral sama laam yi dinaa gën a leeral waaye fii daal ndigal fi Sëriñ Tuubaa joxoon borom Darou Mouhty mooy wéy ci ku fi nekk ba fii ma taxaw di wax ak yow nii ku fi nekk bàyyi nañ la ko ku fi nekkal borom Darou Mouhty loolu lay wéy ku fi nekkal kooku itam kooku bàyyi nañ la loola loolu mooy li am kon nag sant nañ ki fi nekkal borom Darou Mouhty sant njabootam ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla dooli jàmm te liggéey bi yàlla na yàlla def luñ ci sonn adduna sépp tali bi yëpp jullit yëpp yàlla defal ci ñëpp ak njëgal defal ci ñëpp ak yiw defal ci ñëpp ak xéwal yokk ci fan yi ñëpp aar ci ñëpp taq jafe-jafe ñëpp yàlla dafa indi ko ci barke Sëriñ Tuubaa borom Darou Mouhty yéen itam yàlla na yàlla yokk ba ngeen yëg ko alhamdulilah asalaam jërëjëf Serigne Mamor mu doonoon kàddu yoo xamante ne nii am na solo mu mel ne dañ koo def ci barab boo xam ne barab bi comme dañ koy faral di waxee tool yi ñëpp kër ñëpp lu kër yi ci biir jag-jag gii gën koo jag moo ëpp solo ndax kër yi yëpp dañ ko fiy bàyyi waaye gii mooy saxawaay bi firnde li mooy barab bii ñu koy defee kiñ fi denc njëkk ko fee denc muy Serigne Mor Jabu 1934 ba léegi mi ngi fi tëdd kon nag yaakaar naa ni tëraay bi dina yàgg lool kon jëf yi war naa gën a bari te rafet kenn ku ci nekk it dëkk Darou Mouhty loo gis ci barab yi loo xam ne waru caa nekk na nga ko wax kilifa yi ko ŋànk ñu mën koo daal di defar defaru ñëpp daal en tout cas ndax borom Darou Mouhty moom li mu ci diggee noonu la demee ndax digal la Serigne Touba la kuñ fi suul kenn du la laaj dara loolu nag yombut wax dëgg yàlla kon nag waa Al Mouhty TV gis nañ seen taxawaay yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen borom daaru fay ndax fi ngeen ñëw xaalis indiwu leen fi pas-pas leen fi indi pas-pas boobu nag yàlla na sax ndax yaakaar naa amul kenn ku ngeen waxaale mu war leen fay kase barab yi moom lu fi waay def rek yàllaa tax kenn du fi def lu yàlla te kenn mu fee ngistal kon nag yàlla nañ suñu borom fay te fay mboolem ñi nga xam ne xëy si woon nañ fi liggéey ñi amoon yéene tamit seen yéene rafet na suñu borom mën naa fay yéene donte jëfoo ko te yéene ja rafet
kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégglu kàddu yu bu baax di doole ñaanal Serigne Abbas ak mboolem njaboot gi suñu borom yàggal leen